ok léegi nag kii nag suma benn rakk bu nekk ca New York di ko wax DJ Boy Ndaw moom mooy ñaan émigré émigré aussi bokk na ci suma morceau favori yi nga xam ni que ñun am nañu chance voyager un peu partout dans le monde donc on a vu te gis nañ suñu mbokk yi ni ñu jàmbaaree macha allah donc maa ngi koy may képp kuy émigré te sori sa njaboot nekk bitim réew ñu ngi leen koy may. donc nag man Boy Ndaw maa ngi def demande waaye boo xam ne nii dañ ci rendre hommage tous les immigrés sénégalais yu nekk ci àdduna rawatina Amérique yi nga xam ne fi laa nekk donc man li ma lay ñaan mooy wayu immigré jaajëf Nder gars yi namm na la nag. ngeen dëkkoon feneen toxu dem feneen ngeen tàmmoon leneen dem gis fa leneen ay bëgg daan seen doole da ngeen miinoon keneen dem xam fa keneen en jaboot soo soocee ndax yàlla mooy dogal moo waral métissage seetal soo fi jógee am na lu tax ngay dem bàyyi nga njaboot bàyyi yaay booy gannaaw lépp ngir daan sa doole ete bi dugg si ina naaj bi tàngaloo sa doxantu gi sin fas ma gaañi su hiver bi duggee demal ci fabrique yi yaa ngi seen sama gaañi ñu koy door waar soo demee ba sell ñoom ñuy liggéey xam nga ñi ñoo am job seen waar aja ci Neymar na xam nga ni di tam lépp lu ko man waaw jigéen war na ko mën di soxna yaa nga fa ci salon yi di du seen waar soxna Awa xam nga ni bitim réew liggéey rek moo fi woo lay boy bitim réew metti na bitim réew metti nooy waay li gën a metti mooy ñu wula téléphone sa doom dafa feebar mi ngi hôpital fan gi sama waa ji ci mën a gooña li gën a metti mooy ñu wula téléphone say dafa feebar mi ngi hôpital principal sama waa ji ci mën a gooña loolu metti na lool Babacar
guru Aïda Seck soo ma dégloo ma wayal borom New York sama rakk jee baax mbokk ndeyum Fadel Babacar waaw waaw lay boy guru Alimato baax waaye Ibrahima Diouf kuy sa yaay daara guru mami guru aram waad way sab Bosnia doomu ndey Rachid Ñaa Rachid soo ma dégloo Amerika he ma woy leen di jeexul di je boy ndaw waaw waaw Alaaji Ndaw waaw Salimata Jóob jigéenu Ousmane Tounkara waaw Awa Njaay Jaata borom New York Fatou Cissé Wode borom Las Vegas sama jarbaat Fatou sabu naa la bëgg naa la ay ni tukki metti na ya Joko may nga ni loo wax ci Mody ak Fatou yëngu leen waaw mbot ñaa kina maar yaayam yéen a baax a baax waa Amerika déglu leen ma tukki metti yaay waa léegi nag ñu waxtaan ana Fatou yi waay ah mais Amady asi Joko may waxtaan la guitare gi waay bi tapapa bi batapa taf si kidew ate bi taw di bopp ah yéen na ma yii de moo tax yéen lañ koy may des fois faaw ñuy waxtaan Joko la wax waaw sa sima groupe dañuy waxtaan rek gaay yi bi tapapa taf si kidew rakiti bi taw di bopp li gën a metti mooy ñu woon la téléphone la say baay dafa gën a àdduna ngay daw di dem fu ne mën a koo ñëw li gën a metti mooy ñu yéene la bataaxal maanaam leetar nga ubbi ko jàng ko sa jabar di la ñaan baat di ko waral mooy def nga fukki at sa doom mosoo koo gis ay nit tukki metti na ya nit ku am jom moso du yaay booy nit ku am jom moso du yaay booy bëgg a tekki moo metti yaay booy aso ma dégloo mooy ey mbay Joko may way nga ndeysaan waay loo mën a foo mën a ni ko déglu maay ey danga war a ñibbisi mani loo mën a foo mën a ni ko déglu maay danga war a ñibbisi metti na waaye li ma gën a neex ci ñoom mooy mosu ñoo fàtte seen aada
seen cosaan ki sori doon nit ku am jom moo sori jaay boy bëgg a tekki moom it di yaay boy ramasser sa wande bëgg a tekki moom it di yaay boy li ma gën a neex ci ñoom moo ba suñu fàtte seen aada seen cosaan seen diine foo mën a dem dangay fier ci ñoom waaw nit ku ne danga war a gëm li nga doon Sénégal fu mu ne war na fa mën a am lu ne ey fàttewul cosaanam sama gars yi affaire yi graw la de ah c'est ce groupe